waaw wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa lépp lu muy def rek yàlla moo ko sant mu ko defee comme ni ko yàlla bëggee te yii nii ñuy wax ne lu mel ni tasbihaat dafa gaaw ci yëkkati daraja nit gaaw ci dafa ko ay ngëneel yu màgg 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 ci wërsëg tam noonu la mel ndax mooy li nga xam ne moom lañu yàllay wërsëgalee mboolem jaam yi muy subhaanallaahi bi hamdihi mooy saraatu kulli shay'in wa yarzuqu xaaliq te it moom la ñu wërsëgalee mboolem jaam ñi moo tax yonent yi sax ku mel ni yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne yàlla nattoon na ko jën wi lekk ko fa naadaa fi zulumaat an laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni